infirmier moo rey ab commerçant ba pare daal koy dugal ci biir foosu këram. moo ngi xewee Sénégal Témanto mu nekk ci commune de Paroumba département de Vélingara. infirmier bi nag mooy chef de poste centre de santé local ba. moom commerçant bi nag daf doon wër di jënd ay doomi darkase muy ndaamaraas. infirmier bi wax ko ni ko yor na ci lu tolloog 8 tonnes mu koy jaayee 4 millions. ci la commerçant bi d'accord daal koy avance 2 millions. ci jour boobu commerçant bi daal di dem Témanto muy fi nga xamante ni infirmier bi fa la dëkk biir këram pour yóbbul ko yeneen 2 millions yi des waaye bi mu demee génnaatul. ginnaaw bi nga xamante ni nag gendarmerie def na enquête am dem kër infirmier bi dugg ci kër gi xool ndekete moom rey na ko bu dugal ko ci foosu këram. loolu nag wax nañ ni takk der yi jëm nañ ko nëpp nëppal waaye bi nga xamante ni yëg nañ ko ci lañu demee jàpp moom infirmier boobu dóor ko te xam naa ni ci rey la jëmoon ak moom ndax gis ngeen image bi ni mu virale ci internet bi mooy bi ñu ko takkee muy jóg di daw moom sax moo daw ba dugg ci biir oto gendarmerie te booba ñu ngi takk loxo yi yaram bi taqripu ak deret. la mu def nag muy lu ñaaw lool ndax bakkan la faat te yaakaar naa ni mer moo tax askan bi ñoom it ni dañuy ñëw pour jël bakkanam. moo tax yii bu amee des fois say xel day dem ci bu amee ku réer xamoo fu mu dem ndax nit ñi dañoo doy waar goo xamante ni léegi nit ku nekk foo war a mën a dem moo xam fay ko bor wala dara da nga war di ànd ak kenn ndax mën ngaa àgg kooku rey la gas bu mu xóot suul la nit ñi di la wër fekk ni moom def na la muy def waaye kii nii yàlla suñu borom moo ko weer. te it képp koo xamante ni jëf nga lu mel nii ay mbokk yi ka nga rey di wër yàlla na la suñu borom weer ndax man nga ko def kat noppi waaye bés bu la yàlla dee weer ndax yàlla lu mu gën a fonk si nit mooy doomu aadama kon jëf ji daal jëf ju ñaaw la. xaw ma nit naka lay jàppee nit rey ko ba pare di ko dugal ci foos ndax lan alalu àdduna. te it infirmier bi est-ce que ba mu koy wax naan ko am naa ci 8 tonnes bëggoon lekk xaalisam rek loolu moo tax mu rey ko te njort naa ni loolu kese la kon jub lu am solo la. benn couple ngóor jigéen lañu fekk ci jumaay de la divine de Wakaam ñu bett leen ci biir jumaa ja ñuy def lu bon. xibaar boobu nag waa Jamra ñoom ñoo ko fësal. mu nekk une affaire contre nature. couple ngóor jigéen boobu nag jàpp nañ leen ba yóbbu leen gendarmerie Wakaam bi nga xamante ni ñu ngi leen di fekk ci biir jumaa ja dañ leen faa jàpp dóor leen ba kenn ki blessé ci li waa Jamra yëgle. mu mel ni nag nekkul benn yoon bii rek te li ma ci jaaxal lan moo tax couple ngóor jigéen boobu taamu ko ci biir jumaa ja mu nekk nag question boo xamante ni lu may laaj la lan moo tax ñoom demuñu feneen ni ñëw ba ci néegub yàlla boobu di fa def lu bon. kon daal xibaar boobu waa Jamra ñoom ñoo ko fësal muy biir jumaay Wakaam couple ngóor jigéen ñoo fa nekkoon doon def lu bon. yàlla nañu yàlla musal ci borom ñaari tuur yi ndax lu yàlla bëggul kenn du ko nangu lu toll ni góor ak góor te yàlla sàkk jigéen ni jigéen a góor ñu sëy ay góor wala ay jigéen ñu ni ñoom dañuy ñëw def loo xamante ni yàlla bëgg ko. kon yàlla na yàlla ala képp koo xamante ni rek yaa ngi nekk góor jigéen wala ab lesbienne. ginnaaw match Paris bi nga xamante ni ñoom ñoo gagné sa première Ligue des champions président Emmanuel Macron ñaawlu violence yi nga xamante ni am na ginnaaw bu ñu jëlee ndam li contre Inter Milan. supporters parisiens yi nag ak force de l'ordre yi ñu doon jàppante yu metti ci Champs-Élysées ak li wër Parc des Princes ak yeneen villes yi nekk France muy victoire bu mujjee soppaliku violence. 500 personnes jàpp nañ leen ay sapeurs yu ci blessé ak ay policiers ak ay nit yoo xam ni dañ cee faatu. président Macron daal di jaale famille ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci victoire bi far drame bi ñëw seen kaw. même les commerçants muy commerçant yi nga xamante ni ñoom tamit seen magasin yi dañ ko doon tijji am na magasin yoo xam ni dañ koo sàcc am magasin yoo xam ni dañ koo tijji noonu mais jëluñu sa dara mu daal leen di masaw. taal yi nga xamante ni doon nañ ko fa taal ñu gis ko mu nekk ay tàkk-tàkk yu metti nee na loolu kenn du ko nangu te duñ ko baal kenn képp ku si laale dina la topp ba teg la
ay daan. mu nekk nag ay kàddu président Macron ginnaaw bi nga xamante ni am nañu victoire waaye nag victoire boo xamante ni daa soppaliku violence. et je pense que ñi doon def loolu est-ce que ay supporters lañ est-ce que amul ñoo xamante ni dañoo ñëw rax si foule bi pour lan saboter wala maanaam di def naka sudul noonu. mais en tout cas image yi ñaaw na lool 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 ndax victoire bu xamante ni violence la mujjee moom maa ngi koy soog a gis. kon dañoo yeb Sénégal rek li ñuy wax des fois ñu naan làmb ji day indi violence. waaye football tamit bari na violence tax tey ñëpp a gis image yi nga xamante ni moo xew fële ca France. waaye tamit nee nañ bu dee France bien public yi la ñuy yàq mais bu fekkee ni fii Sénégal la làmb yi ñi nga xamante ni moom dañuy simool dañuy jam ak di jël alalu jàmbur yi waaye duñ yàq bien public yi loolu tamit nangu naa ko. waaye daal sport lu baax la te jàpp naa ni fair play moom violence jaru ko.